xolal ba sénégalais rek sénégalais mo dañ kumpa sénégalais mo dañ kumpa c'est pas possible xolal ma rek ni ñi sakane hein xam nga li doyna war li doyna war ndiaye li bo len ko gisse moy boudé yene ngi fatéliko moy soxna soosu si nga xamanteni mom lañuy fatone liberte 6 ci auberge bobu auberge gold homa gold sen waaw waji lañu mujjé japp mom ñu ñëw di def défat ki de confusion des faits waaw motax nak gaay jënn ñu ñëw taxaw tali bi ni di sétan rek sénégalais da mëna sétan trop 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 trop